Arrondissement de Yeumbeul, département de Keur Massar, région de Dakar, capitale du Sénégal, pays de l'Afrique, berceau de l'humanité. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax à travers Yeumbeul TV donc tey nag ñoo ngi am mbégte ak kontante bu baax a baax di dalal suñu mbokk mi nga xamante ni ginnaaw bi ñu indilee benn livre mu nekk benn téere ñu tuddee ko yoonu dawal mu toftal ci livre bi nga xamante ni mooy Lakkal Italiano. Lakkal Italiano nag dafa nekk livre boo xamante ni wala téere boo xamante ni ngir jàng italiano la ci làkk wolof ki ñu ko indil mu nekk suñu mbokk Mame Mor Niang ñu gën koo xam si Mor Niang l'ambassadeur. Mor ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaar. ñu ngi lay jaar bu baax a baax sëñ Tambédou di nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi suivre Yeumbeul TV di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Mor mën nañ xam lan moo waral Lakkal Italiano. waaw sëñ Tambédou xam naa téere bii di Lakkal Italiano li ko wund maanaam li tax ñu xaatim téere bi mooy saa wolof yi nga xam ne ñu ngi féetee réewum Italie wala ñi nga xam ne tamit bëgg nañ faa dem wala ñi nga xam ne ay commerçant lañ bëgg di jënd ay marchandises ci réewum Italie moo tax ñu bind téere bii nii ngir bu ñuy làkk. ndax jafewul woon ci xaatim bi nga bëgg a boole ñaari làkk yoo xamante ni xëy na fi ñu sosoo bokkul ñi koy làkk bokkuñu mu nekk tey jii nii say mbokki sénégalais wala say mbokk nit ñu ñuul nga bëgg leen a dugalal beneen làkk boo xamante ni mën nañ ko tuddee langue étrangère. waaw sëñ Tambédou xam naa pour ma tontu sa question damay ñëw wax ci njëriñu làkk ba pare. ndax réewum Italie mën naa ne ña fa nekk ñu ci bëri seen jot du leen may ñuy dem di jàng ji ginnaaw bu ñu fa ñëwee rawatina nga nekk mag am la la war sa kër ñu bëri dañuy du ma ne sax dañuy tàyyeel waaye jot gi mën a dul may ñuy dem di jàngi làkk bi. nee na ginnaaw bu ñu leen ko xaatimalee ci waxtu yoo xam ni di nga xaw a féex ci sa kër di nga mën a yër téere bi maanaam di ko bàyyi xel ci sa làkku bopp nga xam ne mooy làkku wolof yi nga xam ne moom nàmp nga ko di nga ko mën a liir tuuti lu mu néew boo ko boolee ak làkk italien bi dana tax nga mën a am communication mën booy wax seen soxla mën koo wax jaaraka ci làkk wi way laa tamit booy jëfalante nga mën a jëfalante ci làkk wi. nga jàpp ni amu woon ay jafe-jafe comme bi nga bëggee bind wolof bi ak tamit bind mi ak tamit dawal bi ni mu jafe. waaw xam naa nag fekkee ni bind bi la moom amoon nañ ci jafe-jafe mais loolu jafe-jafe bi ci njëkk mooy ba ñuy bind li nga xam ne mooy yoonu dawal bu njëkk bi yoonu dawal bi moom amoon nañ ci jafe-jafe lool sax ndax boobu mën naa ne olof bi ñu yàq rek la maîtriser woon maanaam moom laa xamoon yàlla def nag ma koy bind di ko yaatal ci ay jëwriñ ñu ne ma li ngay def dafa am solo olof bi nag fexeel mu nekk olof bu set maanaam olof bi ñuy wax olof académie ci lañ dem ci benn kuréel bu tudd wax dëgg na yàlla ñoom ñoo ma taxaw bu baax a baax ne ma nag li nga def dafa am solo boo maanaam dañ leen ñaan nga formé wu maanaam nga jàngaat wolof ci laa tegaat lépp dem jàngiwaat li nga xam ne mooy olof académie maanaam olof bu wér bi nga xam ne lañ war a bind mu leer dawal boo ko déggee mooy liir dawal boobu dawalu liir la boo ko dawalu oto waaye dawal boobu liir lay tekki lii nag ci lañ ma jàngal nooy dawalee li nga xam ne mooy mbind mi ci olof ak tamit noo koy bindee ak baataan yi nga xam ne mooy ay baat yu wolof yoo xam ne ay olof yu wér lay doon foofu lañ ko jàngee ci waa académie. macha allah donc ñu ngi si profité di nuyu waa wax wolof ak xamle bu baax a baax ñu ngi def liggéey bu am solo ci wàllum làkkum wolof. ban courage nga am ci diggante nga jógee ci yoonu dawal automatiquement est-ce que da nga sentir que ni premier pas bi ma marqué kat samay mbokk yi nga xamante ni bëggoon naa leen dimbali am nañ ci ndimbal bu baax a baax loolu tax nga daal di gaawantu songaat li nga xamante ni mooy Lakkal Italiano. waaw xam naa sëñ Tambédou loolu moom dañ ci njukkal bu baax a baax Cheikh Anta Diop. bokk na ci waxam ju siiw jëm daan wax mooy am réew mënuñ ko développé mukk ci làkku njàmbur. dëgg la loolu tamit moo mën koo firndeel ginnaaw bi ma nekkee ci yoonu dawal bi maanaam ci biir code de la route ma koy jàngal ci réewum nasaraan yi maanaam Italie bañ fa nekkee daan jàngal li nga xam ne mooy code de la route ci olof. dama daan gis ni sax sénégalais ya fa nekk ñoo mën fuuf italien yi ci code bi. li ko waral mooy seen làkk wi nga xam ne ñu ngi ko doon jëfandikoo ci ba ñuy jàng loolu tamit wax dëgg fi yàlla may nañu courage bu baax a baax bañ am yaqin ni bu ñu bindee téere moom mbokk yi danañ ci jariñu alhamdulilah su ma doon daal ci def tawfeex bu baax a baax nag. ni mbokk yu bëri gis nañ ci njariñ bu baax a baax li nga xam ne mooy yoonu téere yoonu dawal loolu nag gën ñoo may doole gën ñoo may courage ñun tamit bu ñu bindee li nga xam ne mooy làkk italien bi dana saafara li nga xam ne mooy manque communication wala ñàkk li nga xam ne mooy comprendre làkk italien bi dana ci saafara lu bëree bëri ci loolu tamit dañ ci ñaaxaar li nga xam ne mooy saa wolof yi nga xam ne am nañ yeneen xam-xam ñu jëm koo yàq ci seen làkk yàq mooy soppi ko maanaam jël ko daat kay defaat ci li nga xam ne mooy làkk wolof ba nga xam ne xam-xam yi dana gën a gànjaru maanaam dana gën a yaatu bu baax a baax ci wolof. macha allah donc bi ñu parcourir livre bi gis nañ que ni maam communication mooy li la wër d'abord. war ngaa xam micro nan nga koy waxee war ngaa xam sa lal sa dara say rideau
sa néeg sa bunt sa fenêtre nan nga koy waxee ci làkk bi nga xamante ni moom ngay utiliser ñu gis ni livre yi ñuy jàng ci daara yi mooy ci l'école yi gis nañ que ni approche bi ñu indi mooy dañuy illustrer ay images ba pare di ko traduire loolu inspiration boo xamante ni la ci yow la jógee wala da nga ko copier foofu wala naka nga xalaatee woon ni boo ko defee boo ko tëralee njàng mi dina gën a yomb ci sa ligne. waaw mën naa ne xëy na ñi tax ma koy bind dama dund ak ñoom. xam anam bi nga xam ni la ñuy mën a comprendre loola waral tamit buñ koy xaat ñu def ci ay nataal yi nag day mottali li nga xam ne mooy li ngay wax amaana foo xam ne da nga faa teg ak gone gu yor biteel di naan maanaam day xamal ni kat kii mi ngi naan léegi nag boo dawalee li nga xam ne mooy bind bi mu bind OCT di tekk ci olof dama mara naan maanaam pour mu comprendre ko day daal di yomb lool ak tamit fi nga xam ne peñe ndugg lañ fa def muy foo xam ne booy def spesa lañ koy wax ci italien mooy kii ndugg moo xam buy ndugg moom nan lay nduggee lan ak lan lay wax lan lay jëf maanaam ngir bu demee foofu bañ a am jafe-jafe te la xam ni kat kaani laa bëgg a jënd kaani ni lañ koy waxee ci italien ma mën koo jël tu ma am jafe-jafe booy dem tamit ci yeneen supermarché yi yooyu yëpp bind nañ ko ci wàllum lekk yi ci aju lépp tënk nañ ko ci téere bi ngir nit ki buy jëfalante mu mën koo xam rawatina ci côté buy nuyoo ak lépp li nga xam ne daal nit ki dana ko def ci quotidien maanaam ci bis bi yooyu yëpp xënt nañ ko ci biir téere bi. mën nañ xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk yow say cible naka lañ gàttandoo ki nga xamante ne mooy téere bi. waa alhamdulilah donte ko bi mu génne yàggul mën naa ne amagul ayu bis yàlla def na alxamis lañ nga njëkk yaatal mbokk yu bëri nag ñu ngi woote ci numéro yi nga xam ni lañ koy fàggoo xam naa ne nag dañ leen di ñaan rek ak taaxeerlu tuuti ngir mu gën a yaatu ci kër yi nga xam ne ñooy jaay téere yi ñi nga xam ne nag ñoom lañ ñoo gën a tax ñu bind téere bi mooy ñi nga xam ne bëgg nañoo dem Italie nga xam ne buñ àggee duñ am jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñu ngi ci réewum Italie te dégg guñ bu baax a baax li nga xam ne mooy làkk italien bi téere bi dina leen jàppale ci làkku wolof bi ngir ñu mën kaa comprendre ak ñi nga xam ne tamit am na këyit yoo xam ne boo koy fàggu foofu dañuy def loo ay test lu ci mel ni ay genre examen yoo xam ne da nga koy def loolu dana leen jàppale ngir bu ñu amee téere bi bu ñuy def test yooyu duñu am jafe-jafe ndax baat yi ñu leen di laaj yëpp tënkaan nañ ko ci wolof ngir booy communiquer mu mën la jàppale bu baax a baax ak tamit ñi nga xam ne ay commerçant lañ def ay jëfalante ci réewum Italie ñu mën caa comprendre bu baax a baax ba ñuy dem. mais Mor man dama gis ne téere bi lépp loo xamante ni nii dafa bokk ci dundu ni nit dafa nekk ci biir téere bi yow dong yaa liggéey téere bi wala daf si am ñoo xamante ni ñoom ñoo la doon dolli ay xalaat wala liggéey bi daal yow naka la demee ba nga mën a am résultat bi. waaw ginnaaw loolu tamit dañuy sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ndax wax dëgg yàlla man rek defuma ko. mën naa ne ci biir làkku italien bi dama ko tënk ak jëwriñ joo xam ne bindkat la ci Italie ñu koy wax Abdou Diouf. moom bindkat la ci réewum Italie waaw moom nag italien rek lay bind. muy sama wóolare bu baax a baax ci olof yi nag maa ngi ci liggéey ak jëwriñ ji ñuy wax Serigne Cheikh Lo moom moo yaakaar naa ki nga xam ne bokk na sañuy sos kuréel googu di wax ak xamle macha allah moom tamit jàpp na ci li nga xam ne mooy gàggante gi bu baax a baax ci olof wi xëy na nag mën naa ne baat yu bëri nag mën naa ne dama ko dajale ci sama xam-xam bu néew rek daan sukkandiku tamit ci téere italien yi ngir booy jàng làkk wi ndax ci ñoom laa jàngee ma gis ni tamit bu ñuy jàngalee mbir anam bii la ñuy jëfandikoo ma jëfandikoo même anam bi nga xam ne laa ko def xaatim ko ci ay nataal xam ne nit ki li muy soxla ci journée bi baat yi nga xam ne ëpp lu muy jëflante wàllum nuyoo ak tàggatoo ak booy compter rawatina ñi nga xam ne jëflante ci mbirum xaalis loolu lépp tamit xaatim nañ ko ci biir téere bi ñi nga xam tamit ñooñu ci gàggante bokk na benn jëriñ ji ñuy wax Serigne Yoro tamit yër na téere bi ak mbokk yi nga xam ne daal jëflante ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla moom jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. macha allah gis nañ que ni beneen point mooy livre bi képp koo xamante ni nii élève nga étudiant nga maanaam da ngay jàng livre bi indil na la ci benn niveau boo xamante ni ci biir ñu ngi ciy wax grammaire ci biir ñu ngi ciy wax conjugaison ci biir ñu ngi ciy wax vocabulaire parce que d'habitude bu dee làkku jàmbur kese yenn règles yi mën nga ko bañ a respecter l'essentiel communication la na nga fexe ñu dégg la mais bii nii dafa am ay normes yoo xamante ni daf ko respecter parce que daf lay encadrer touche boobu noonu nga ci dugal c'est pour un peu gën a yokk public bi wala. waaw touche boobu moom mën naa ne dañuy def loo xam ni amaana ñu ci bëri duñ ko bàyyi xel te dafa am solo. ndax ñun dañuy faral di tooñ suñu mag ñi nga xam ne ñoo fa nekk bu ñuy làkk ci làkk wi ñun tout tànk dañ leen di tooñ. ndax li tax ñu leen tooñ mooy duñ def conjugaison. amaana comme su ma jëlee ci olof bi su ma ko waxee dana xaw a xoromoo. daa am benn mbokk moo xam ni daa mës a tawat maanaam feebar.
li nga def mooy dafa tooy. tooy boo koy tegtalee mooy bañaato xam nga bañaato tooyu ndox ak tooyu yaram bokkuñ. mbokk mi daal dem ci docteur bi ne ko bañaato maanaam damaa tooy ci ndox maanaam dañ maa xëpp ndox. mu ne ko comment ça. comme di ko laaj ba xam ndax yow fan nga tooy. dama mi ngi bëggoon wax ni dama am tawati yaram. loolu nag day am solo ñu koy defaale moo tax nag inspiré wu nañ ci ngir indi li nga xam ne mooy conjugaison yi nit ki buy communiquer. man maay moo xam ne mooy io sono ci italien lay tekk mooy je suis mooy man maay loolu day tax nit ki buy communiquer mu mën koo xam. macha allah loolu am na solo bu baax a baax léegi yow fan lañ la mën a xaar à part làkkal italiano wala balaa loolu noonu képp koo xamante ni soxla na làkk italiano. nekk ak réew mu mënti nekk nan la mën a def ba jot livre bi. waaw xam naa nag comme day door a génn mën naa ne numéro bi nga xam ne mooy généralisé. mbokk yi nga xam ne soxla nañ ko ngir ëllëg. si sëñ Saliou la ñuy jaar. numéro Serigne Saliou moom mi ngi ci 78 821 36 13 mooy numéro ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Bassel. moom macha allah moom moo taxawal fii ci réewum Sénégal. mën naa ne tamit yoonu dawal yeeg yëpp moom moo koy gestiré moom moo nekk ci ginnaaw. dina disponible na sax fa Touba jamono ji mën naa ne ak benn librairie boo xam ne mooy nekk ci station Yëmbal pour surface yi nga xam ne ku fa demal sa bopp di nga ko fa fekkee Touba en face jumaa ji la librairie Serigne Khadim lañ koy wax Serigne Mbacké Sylla bokk nañ ma baal. ku jaar ci sëñ Saliou rek ci numéro bi ñu joxe 78 821 36 13 moom incha allahu rabi moom dana la wax bërëb yi nga xam ne boo fa demee di nga fa fekk. macha allah donc à part lii fan la Mame Mor jëm comme yow yaay ambassadeur bi. waaw xam naa ambassadeur bi sax mën naa ne la ko wënd mooy taxawaay bi ñu am ci ndaw ñi mën naa ne tamit. am yéene ci ñoom mën naa ne moo tax sax ñoom ñu tuddee ma ambassadeur waaye dañ ciy jéem rek donte que matale wuñ li nga xam ne mooy suñu wargal. làkk wi nag dama ciy ñaax mbokk ñi nga xam ñi ngi Espagne man moom xëy na ak saa wolof laa. wolof moom mën naa ne mën nañ cee jàpp ci bind. waaye amaana tamit mën naa bañ a nekk kii bind. waaye dama leen di wax rek nañ gën a jàngi li nga xam ne mooy wolof ngir ñoom tamit ni ma ko defee ci italien bi ñoom ñu féetee Espagne. buñ ma ci xaar nañ ko defee noonu ndax mbokk yi nekk Espagne soxla nañ ko lool. macha allah xëy na li nga xamante ni moom moo la animé du ñëpp lay animé ndax nit xëy na mën na am facilité bind te bañ di bind luy jariñ. donc bu fekkee ni yow sax xalima da nga ko jëmale ci jàngale jubbanti ak yeete donc dafay nekk loo xamante ni nii lu am solo la te loolu la ñuy xaar ci képp koo xamante ni nii yàlla dénk na la li nga xam ni mooy xalima. maintenant ci li ma doon bëgg a ñëw rek pour tëj moo nekk je pense wax nañ ci ki nga xamante ni moom mooy sëñ Saliou mi nga xam ni moom moo yor wàllu képp koo xamante ni soxla na téere bi di làkkal olof ak yoonu dawal bi ginnaaw bu ñuy tàggatoo dinañ joxewaat numéro bi nga xamante ni moom moo ko war a jot. maintenant mën nañ xam Mame Mor Niang sa xalaatu bind kañ la arrivé ndax tamit da ngay bind ci leneen loo xamante ni bokkul ci yi. waaw comme man ni ma ko waxee rek de base mécanique laa jàng. ci wàllum dawal rek laa xamoon mën naa ne li aju ci oto ñoom seen mbind mi nag mi ma jublu bi ma xamee ni jàng ci saw làkk dafa am njëriñ lool ci laa ne nag jot na ma yaatal ko def ko ak téere wax dëgg na yàlla mën naa ne sax fi mu toll mën naa ne xaaruma ko woon waaye dafa am benn kilifa bu ne ma suñ borom dalaa def loo xam ni waroo di xaar mbir muy sotti. da ngaa war a fekk bërigo buy dem rek nga teg ci lépp lu mu mënti doon rek fexeel sa loxo dem ci. moo xam benn bayit bu siiw muy su mën a si xat yi leexlil baari xeeri mi ne jihaadi fil ku faari maanaam suñu borom def na ci nit maanaam ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne xam-xamam day fexe mu ciy jariñ yeneen i doomu aadama. mën naa ne mooy baat bi muy tekk ci làkku warab. loolu tamit bokk na ci li ñu gën a motiver mën naa ne téere yu ci bëri sax séentuwuñ ci li nga xam ne mooy alal. waaye na ci doomu aadama yi jariñoo. loolu tamit ci laay ñaaxaale mbokk ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen i fànn maanaam ci yeneen i xam-xam. bu mu ci mënti doon informatique mathématique bu ñu xeeb benn bu ñu ne bii bu ñu ko defee ci olof di dem. ndax làkk dafa am solo loolu tamit moom la ñuy ñaax doomu aadama yi mbokk yi bokk ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam la ñu jëm koo yàq ci li nga xam ne mooy làkku wolof bokk na ci li nga xam ne mooy suñu bébét di ko sàkku ci ñoom bu baax a baax itam. macha allah mën nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
waaw ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi teelu bu baax a baax li nga xam ne mooy Yeumbeul TV. di la jaajëfal bu baax Sëñ Tambédou di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi koy teelu bu baax. di santaat bu baax a baax communauté bi nga xam ne mooy communauté italien wala saa wolof yi nekkee réewum Italie. di si jiital bu baax a baax réew moom ma nekk ñu koy wax Sante Croce sull'Arno di sant bu baax waa Yeumbeul ndax tamit Yeumbeul laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee. di sant bu baax a baax suñu famille ñëpp xam na su ma limee damay juum damay bañ a lim. di sant bu baax a baax rek képp koo xam ne yaa ngi teelu suñu kàddu ñu lay jox sa wàcc waay baax a baax di la sant bu baax Sëñ Tambédou. macha allah ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci cadeau bi nga xamante ni nii indil nga ñu ko mu nekk deuxième ginnaaw yoonu dawal bi nga ñu njëkk a xamaleel après nga daan ñuy indil lakkal italiano mu nekk ñaari sëriñ yoo xamante ni nii vraiment yu am solo la te mbokk taalibe yi dinañ ko jëfandikoo bu baax a baax di la sant aussi tamit di la gërëm ci teraanga gi nga xamante ni defal nga ko Yeumbeul TV mu nekk benn drone boo xamante ni nii bu macha allah nga jëlee ko ca réew ma nga nekkoon xalaatoo ci kenn nga ni waa Yeumbeul TV laa koy jox di leen ko njukkalee loolu moom ñu ngi la ciy sant bu baax a baax di la gërëm ndax boo ko defalee Yeumbeul TV waa Yeumbeul yëpp nga ko defar te loolu noonu dafa am solo cela montre que li nga xamante ni moom nga bàyyi ginnaaw mu nekk Yeumbeul sa xel ba léegi mi ngi fi sa xol ba léegi moo ngi fi aussi tamit beneen mbir bi mooy képp koo xamante ni soxla na livre bi di lakkal italiano maanaam jàng italiano ci làkk wolof boo xoolee lépp loo xamante ni nii doomu aadama da koy soxla moo nekk ci biir li muy toggee buy dem marché buy jàngi bu demee université bu demee ci bërëbu liggéeyukaayam li nekk ci biir yaramam lépp bu demee ca àll ba rabu àll yi dañ leen di tuddee lépp loo xamante ni nii nit da koy jëfandikoo ci àdduna dina ko am ci wolof dina ko am ci italien moom moo nekk noonu bi nag mooy téere bi nga xamante ni mooy yoonu dawal mën nañ ko jàppee code lañ koy waxee ci tubaab ndax dalay wan lépp loo xamante ni ki nga xamante ni mooy conducteur bi war na ko mën a comporter woo ci kaw tali bi boo xoolee panneau yi ñoom ñooy nekk nii waaw woto yi ñoom ñoo ngi nii ak moto yeeg bu ci nekk nuñ koy tuddee voilà intersection yeeg genre yooyu noonu voilà lépp a ngi nii stop yi feu yi voilà nii donc moom moo nekk nii képp koo xamante ni nii bëgg na jàng dawal wala nga bëgg mottali sa xam-xam ci wàllum dawal mën nga dem jënd téere bi képp koo xamante ni nii bëgg nga làkk italiano mën nga dem jënd téere bi ngir am téere bi nag fépp foo mën ci nekk mën nga woo ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou ci numéro bii di 78 821 36 13 78 821 36 13 nga jokkoog Sëñ Saliou ngir mën a am làkkal italiano jokkoog Sëñ Saliou ngir mën a am téere bi nga xamante ni mooy yoonu dawal képp koo xamante ni tamit Yeumbeul la dëkk boo doxantoo ba ci station Yeumbeul di nga ko mën a am foofu noonu ba soobu yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm sëñ Mor ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. sant bu baax Sëñ Tambédou. baax na jërëjëf merci beaucoup.